radiyallahu taala mu di ko xool nag sang bi jóob nag bu duggee yow ci jawaay da ngay foog ne mosoo gis jawaay waaw dinañ déglu suma yi li ko yàlla may ci jawaay man nag fi ne ba léegi togguma kon de perte nga déet waay waaw innal xayaata bila luqiyal hudaati radan ci xaaj mari ma ko boo dundee ba dee te daje gaa yi la war a teg ci raay nee na loolu alkande la dëgg la de bu duggee yow jawaay mari da ngay miir da ngay foog ne génn na jawaay bi ndax yow mosoo dégg loolu yow baat ak baat rek nga doon firi da ngay jom moo tax dund ak moom jamono te xamuloo ko ci xaru la bokk de kon danaa ko seet nag boo ko seetee da nga jom bi de boo ko seet tuuti di dégg son yi muy def nga dégg mu xuus ci jawaay da nga naan xam-xam bi ban façon ngi xam-xam la lu ne da koy teqantal nangam ñeent la nangam waaw nangam sax même